يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان Mon petit sou, fourré de glaçons, nappé de chocolat chaud. te à l'époque bi may way man way rek laa mënoon waaye léegi baat bi nangatul mon petit sou. baa ma nag balaa gone yi xam ne wóoruma. waaleykum salaam. ça va sëñ bi. ça va. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. naka koor gi. maa ngi si jàmm alhamdulilah. banaan koor laa baa ngi nii rek bëggoon ak clémentine. ñaata la ban. dama benn rek xam nga koor gi moom. benn mooy loolu waaw. bu nekk benn rek. ah benn baa ngi sax am na ku ko naroon jënd léegi. ah. ak ban. wax ma bii. bii. waaw. mais noo tudd. man Facha laa tudd. Facha. sa tur bi neex na de. yaa ko man sama yaay Fatima la tudd seen ñaar yéen ñaar seen tur yi ñoo nuroo. ah loolu neex na de. naka mu nag. ça va. am nga borom kër. non non ma borom kër. ah man ma nga. waaw man ma gën laa. yaa ngi si jàmm. sant yàlla. mais tu es magnifique. merci. yaay mel na uurul ay na. merci. booy keroog kontaan naa si yow de. yaa booy sa njool mu fi indi. man maa ngi bëgg a simi sama verre mais man ma simi sama verre ndax voilà. nee naa la nga ñëw ma may la xale yu mool fii ñu nekk fi si sol yére olof dañu lay rek. may. waaw xëy na wax xoolal loolu moom yow booy may utalal sa bopp te nga génnee ci biir. dama wax ak yow doo tëj sa dama lay wax rek nga defal ko. booy añu loolu yow waaye mën naa am kër ga kii bàyyi na ngeen def waay sëñ bi na nga def bàyyi si jàmm salaamaaleykum na ngeen def wala yéen a ngi toog booy sama vidéo bi ma dugal fii sama salaamaaleykum ay vidéo gis nga kii kan la gis naa ko waaw mais loolu xanaa ngeen fay nuyoo sax sëñ bi ça va na nga def maa ngi fi rek xanaa kay ku leen di nuyu ngeen fay ko waaw yegg si toogal man de yéen jaaxal ngeen ma na ngeen def nag maaleykum salaam soble na nga def ak soble oignon na nga def bàyyi si jàmm tey tànk jàmm moo ma indi bëgg ba neex na nga def bàyyi si jàmm lisan yéen a ngi toog wax dëgg yàlla seen toogaay rafet na man nag wax dëgg yàlla xam naa ni ma nekkee woon jamono yi ci kër gi ay bagage la woon rek waaw yow nag dama lay jéglu ndax tooñ naa la wax dëgg yàlla fekk naa la ci néeg bi yaa kii ngeen nekk ci nekk leen ci rek amul solo amul solo lu ngeen def mu rafet waaye da ngeen koy def mu rafet. waaye man maay père Albin. su la neexee nga naan bébé Albin. bébé Albin mais maa ngi yow nag amul kenn ku ko yéeg. xoolal def nii. yow féroce nga de bébé Albin. bébé Albin koor gi ak faaw toon yow. xam nga ni sikkim bi. lii sikkim bi teel a ñëw rek waaye man du ma paare. gone bu ndaw laa. pareegu ma sax nam bu ko xotti. lii de gone yi sànq ñoo fi ñëwoon bëggoon sàcc fii ay mandarin. si laa jàppante ak ñoom kenn ki poñe ma moo ma ëpp doole xam nga man. yow tamit mag nga nag bul def yooyu. mag nga bul def du ma yooyu. mag. doo mag nee naa la sikkim bee gaaw a ñëw. da ngaa teel a juddu rek. sikkim bee gaaw a ñëw am jëlal balaa kii ñëw. mbuus yi nag dafa jeex. no jarul man maa la ko may si xol bu sedd guy. yow dee fi ñëw rek am. merci waaye baax nga de. gaawal tamit. merci. waaye sama copain ngi ni yow. foo ne. ma yow laa war laaj foo ne. yow buy fu mu la gëj dama la woo ba sonn yow xanaa da nga changé numéro. man maa ngi woon ci àll bi nag. xam nga boo duggee si àll bi gars réseau bi day daw rek gars yi. xoolal yow yàllaa la indi. dama la woo ba sonn jotuma la. dëgg la mais sama kër nga nii. yee buy. sama gàlle gi nii. non. gis nga booy bee xoolal booy bee. booy bee di jaay fruit. waaw. maa ko lii. kële. booy bee. léegi. waaw. dama am problème. waaw. chaque koor chaque ramadan. waaw. sama gàlle chaque jour ay problème. léegi nag man xam nga laa bëgg. booy comme yow da nga demoon si àll bi bu ci xaar. waaw. booy kaay ma jàll sama gàlle bi.
ah mais man booy loolu laay wër man bi ma duggee si àll bi booy maa ngi woon si tool yi xam nga ne nawet bi bu ñëwee tool yi mooy loolu day dox. dëgg la mais wax dëgg yàlla moom gagné naa si xaalis te dama waxoon su ma ñëwaatee gars yi kër laa si wut. booy dal nga ci xoolal sama kër a ngi nii parce que dama ci bëgg a débarrassé xamul tax coow li dafa bëri xoolal dëkkandoo yi chaque jour kër gi koor gi bu jotee coow guddi coow bëccëg man comme man dama bëgg fu possible fu nooy man moom jaay la kër gi booy xoolal wuti feneen fu ma def booy yow sama gaay nga sama lépp nga man xoolal dama la wóolu man foo ma teg xam naa ne si accès nga met te lu baax rek nga ma yéen sama gaay nga léegi amul problème xam nga ñuy def xamal xoolal balaa ma lay wax loolu sax ngay ñëw xool kër gi su loolu doyee yow sama gaan nga loo ma jox ma jël amul problème sa waay loo ma jox ma kontaan naa si yow dinaa dem xool kër gi nu mu mel xool ba yaa jëf tamit يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال leneen laa lay wax bu beneen yoonee boo ñëwee te xamal li ngay def ñu jàppal ñu la dara suñu xol dara amul. yéen kay xam naa ni seen xol dafa rafet. ay xale ngeen nag voilà man nag baal naa la xamal nag kii baal naa la baaloo mais nag man. ah kii moom neex naa jubal Lisa yow dafa am loo ma wax dem bi nga ma fekkee sama borom liggéeykaay ndax ñooñu noonu nekk foofu xaw ma Amérique la xaw ma ñooñu la bëgg na nga waxtaan ak ñoom ndax wax dëgg yàlla liggéey bi bu doxee kër gi dina neex dina yàgg. saa waay façon bu la si kër gi xaaral yow toogal nga mel ni ku seex sifflet xaaral rek moo la joxe feu vert nga dem mais ça yow laay waxal la ngay def fii mip moomo kii na génn kër waaw yeggali bàyyi ko foofu bu ñëwee non non yeggali Lisa moom sax moo ma indi woon ndax wax dëgg yàlla fi mu ne nii boo xoolee liggéey bi doxatul yaa ngi dégg boo xoolee liggéey bi doxatul léegi nag Lisa dama bëggoon rek ñu jàmm yow ku la xool xam ne xale bu yaru nga li ma la doon tooñ nan la dangaa bëgg bànneex man maa la gën a bëgg bànneex waaye ne dañoo nekk ci weeru koor rek ma bëgg ngeen koy rafetal ndax àdduna rafetal la adra fu na la adra fu na waaw merci beaucoup dañuy bëgg muy rafetal léegi nag yow li ñu doon wax ba ci dem mooy ñi nga ma doon wax noonu dañ nekk Amérique ñooñu laa bëgg nga woo leen bu ko defee nag liggéey bi mën a nekk ci ñëpp ñooñu nga bëgg pour nga woo leen man yow sa nuyoo bi yëpp loolu la. may leen ma pare mu may leen nit dina fen bëgg ay fenam يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال